di la dalalaat sa kër sur ce plateau fas yéene sekk ak yow ay ponk yu soxal tolluwaay réew mi. waaw jërëjëf yaa Moussa maa ngi lay nuyu bu baax di am mbégte kontaan ci dalal bi di nuyu mboolem seen internet yi nga xam ne actuellement ngi ni seetaan à travers vos différentes plateformes di nuyu aussi borom kër gi muy le grand papa Ngagne Ndiaye di am mbégte aussi ci li nga xam ne moom mooy émission bi di ñaan lépp lu ñu fa wax rek suñu borom def mu doon yiw boo xam ne askan wi mënees na koo jariñoo. ok partagez, aimez bu leen fàtte tamit au cours de l'émission envoyé leen seeni commentaires wala seeni xalaat donc dañuy jël lépp en compte ndax fii la nar a xewee sur Sénégal 7 alors kilifa gi balaa nuy xuus ci waxtaan wi le lendemain des élections législatives après tant de chemin parcouru ci plateau yi yi nga doon wax ak donc li nga doon convaincre nit ñi amoon gëm ni kat mbir yi nii la war a tëddee bi nga xëyee le lendemain noo yeewoo lan nga yëg. waaw d'abord féliciter le peuple sénégalais pour dire que le Sénégal est une très grande nation démocratique li tax loolu mooy malgré les péripéties ak turbulences yi nga xam ne jotoon naa am yàlla mi dara teewul def na ba sénégalais yi moom dem nañ ci élection ci jàmm daal di voter ci jàmm vote nag 5 piliers yi nga xam ne voire 6 yi nga xam ne ñoom ñoo samp la démocratie vote daf cee am pàcc bu am solo mooy fexe ba saa su ne citoyen yi di am li nga xam ne moom mooy seen baat te baat yooyu ñu koy joyal à travers ay xob muy seen carte d'identité di fësal li nga xam ne mooy seen tànneef sunu borom nag mu dara tëwul dimbali ñu ba bi ñu demee def li nga xam ne moom mooy ci élection yi mu defal ñu ci ndam mu doon ndam boo xam ne aussi du n'importe quel ndam ndax ni jongante bi tëddee la woon souvent damay faral di wax ne xare ki ci daw dàqul xare ki fa des tamit dàqul jaloore borom moo koy nettalil boppam jaloore boobu nag moom la parti bii di Pastef ki nga xam ne mooy le président Ousmane Sonko amati tey fi nga xam ne moom mooy ci Sénégal jëm ci li nga xam ne moom mooy ci wàllum élection te du ne gulet ndax doonul suñu première élection boo fàttalikoo dafa am fu ñu jóge fi ñu jóge mooy en 2017 dem nañu élection am plus forest ñu ñëw 2019 am 15% bi ñu jógee ci 15% 2024 ñu participé 2022 ñu participé ay élection daal di indi li nga xam ne mooy maximum de maire ñu am ko 2024 aussi législative ñu participé ci ay élection sous forme de coalition imposé li nga xam ne moom mooy cohabitation à l'Assemblée nationale 2024 parti bii di Pastef ak le président Ousmane Sonko ci jiital président Bassirou Diomaye Faye ñu am ci 54% tey élection yi ñëwaat ci même 2024 bi à l'espace de 7 mois ñu jógee de 54% dal de 79%. donc li may wax ni sont des chiffres yoo xam ne du chiffre bi rek moo mat a wax mais lan moo animé ci ginnaaw. justement c'est là où les gens veulent comprendre. débat bi fa lañ ko bëgg accès. am na lu yëngu lu ne nag. waaw am na lu ko yëngal. li ko yëngal nag mooy la vérité mooy dëgg mooy y avait un système qui était là de 1960 à nos jours doon diriger li nga xam ne moom mooy Sénégal waaye sénégalais yi seen boppoon suuroon suur gi li ko waral mooy ils ont présenté des résultats controversés yi nga xam ne moom la population bi doon xaar. je prends sur le plan économique boo dalee de 1960 à 2003 boo cumulé sur un taux de croissance moyenne mi ngi lay jox lu toll ci 2,3% xam nga kon màgguñ nga jël li nga xam ne mooy suñu indice de développement humain bi nga xam ne tey jii bokk na ci li tax ñu xam dëkk bi avancé na wala avancé wul Sénégal sur 192 pays mu jël ci 169 avancé wul nga jël lu wàllum santé liñ ci def gis nañ ko nga jël sur le plan de la bonne gouvernance gis nga liñ ci def malversation financière yi détournement des deniers publics et cetera ñu dem ba jëmi jamono sunu borom bi dara teewul indi nu le président Ousmane Sonko mu jaay une vision jaay un projet boobu nag moom la sénégalais yi épousé moo tax ma doon wax ne élection yi nga xam ne moom la ñu génn du woon élection pour élection mais sénégalais seen boppam ñoo doog ko tuddee woon delloo njukkal le président Ousmane Sonko. lu tax ma ne delloo njukkal mooy dafa jëmm joo xam ne fi mu jaar tey la njabootam tey la carrière am tey la léppam est-ce que xam nga ne yaa Moussa 2019 la photo président Ousmane Sonko gëj a nekk ci bulletin. alors li nga may wax nii. ah oui élection 2019. kéemaan la photo président Ousmane Sonko gëj a nekk ci bulletin.
mais man li ma jaaxal sax dogguma la. fait bu anodin ci biir législative yi. quelques manquements ak irrégularités yu ñu seetlu ci yenn centre de vote yi on a vu bulletin yoo xam ne photom newu ci même verso bi tamit ba peut-être c'est à l'imprimerie Dieu seul sait yooyu tamit. seetlu nañ ko ba ku mel ni Abdou Karim Sall. sax doon dénoncer. voilà ne loolu ay irrégularité la. mais pour mooy continuer fi ma nekkoon mooy. delloo njukkal Ousmane Sonko bi. mooy 2019. la photom gëj a nekk ci bulletin. voilà 2019 ba 2024 nag foofu Pastef da cee bind ay turbulences yoo xam ne moom le président Ousmane Sonko dafa sampu ci xolu nit ñi. Adji Sarr jaar na fi 2021 Mame Mbaye Niang jaar fi 2023 je pense bien ak 2022 mais élection législative 2022 gis nañ ni mu demoon jaxase carte gi retiré liste bi mu nekkoon ba demul élection maire yi. ci coupole coalition lañ demoon. léegi nag sénégalais yi doon xaar ban opportunité la ñu am pour delloowaat yi njukkal. moo tax élection yi nga xam ne moo xam bërki démb li xew ci urne yi. mooy les sénégalais sont reconnaissants du président Ousmane Sonko. lii mooy conclusion wu résultat bi yëpp. mais loolu am na liggéey. waaw gokkalal parce que tey moom dama bëgg jotaay gi doon jotaay woo xam ne sénégalais dañuy découvrir beneen njàngat. ci ndam lu rëy lii ngeen xam ne ku soxorul ku ne tamit daa ko nangul tey Pastef parce que vous avez inscrit tey jii nii seen formation politique mu def lu inédit ci histoire politique réew mi li sabab tey ndam loolu dinañ ñëw ci rôle ak apport bi nga xamante ni moom la Ousmane Sonko joué. mais législative yi en tant que tel li mu làmboo woon ci enjeu parce que Cheikh Amadou Bamba Fall man li ma jaaxal mooy. taskatu xibaar laa daan naa interpeller sax sa yenn gars yi may bokkal plateau ne leen mais est-ce que vous savez li ngeen am en face. on avait l'impression d'avoir une opposition dream team bien vrai que Macky Sall nekku fi woon mais il était investi tête de liste Amadou Ba Barthélémy Dias Khalifa Sall PUR j'en passe ñoom Thierno Bocoum Anta Babacar Ngom mais tey si j'ose dire ainsi entre guillemets vous avez réduit cette opposition à sa plus simple expression alors décortiquez ma loolu ak. loolu du ma la tuddal ay tur. waaw dama lay tegal ñaari faisceau. système bi fi nekkoon ak ki suul système bi. ayca ñi ngi fi tudd ñëpp nii. ñoom lañ tuddee le système. moo xam ñu nëbbu mbaa ñu feeñ. moo xam ñu wax wala waxuñu c'est ça le système. foofu nag la ndam li amee solo moo tax bu ma déggee ñenn ñi naan ndam li jarul bàkkoo dem leen ngeen liggéey dama naan def leen dànk rek. làmb ku te dem boo daanoo da ngay bàkku boo bàkkuwul ñu bàkkul la ndax ña nga daan a tax ñan lañ daan. benn par benn nga détaillal ma ko. ma tàmbalee ci une intercoalition la ñu daan une intercoalition la ñu takk ba mu dëgër dóor ko daan ko waxi suul ko. takk wàllu. intercoalition boo xam ne ñaari ex-président de la république ñoo ci nekkoon ñaari ex-président assemblée nationale ñaari ex-premier ministre 3 ex-premier ministre je peux dire. ak ñaari ex-maire de Dakar loolu intercoalition n'importe qui Pastef takk dóor ko daan ko loolay ndam li ñeneen ñi nga xam ne ñoo fi nekkoon ñi naan bokkoon na may borom Dakar ñu dem ak ñoom 2019 2022 jox leen ànd ak ñoom ñu naan non ñoom ñoo fal seen bopp Pastef falu leen sénégalais wol leen ne buñ leen falee ci barke Ousmane Sonko ak Pastef moo tax ñu fal leen loolu moo tax ndam li neex. mooy dañoo dajale ñi nga xam ne moo ñu ma film yëpp ak seeni milliards ak seeni pexe ak seeni mbir ak seen même fichier électoral ñoom ñoo indi fichier électoral bi ñu demee campagne. Ah bon? Parce que révision amul. Y a pas eu de révision. Ah non y a pas eu de révision. Vous avez pris le risque. Non d'aller à ces élections ak. parce que wóolu nañ suñu bopp. ndem ñoom ba ñu yor fichier boobu di ko teg ci la ñu amee 54% ma saw ma la ak bii. donc ñun ñi ñu dóor daan leen. mooy ñii ma lim tey. intercoalition boo xam ne tey jii ña fa nekk ñëpp ku ci nekk mënoon ngaa représenté doonu mbër mais li ñuy waxee ne xaw ma Alboury la xaw ma bu kenn tooñee day bàyyi ba ñu mat fukk mu boole duma. Alboury Birame Penda Ndiémé. président Ousmane Sonko day bàyyi ba ñu mat 40 mu doon 41 bi boole duma noonu la leen def mooy daf leen won ne politique bi ngeen bëggoon sénégalais yi bëggatuñ ko te li ma lay wax ni dafa am phase bi mooy ñun Pastef suñu lépp c'est stratégie Pastef xam nga la mooy doole. ñett la. ok ayca. organisation. engagement stratégie. ku mu daan ak ku mu raw ci lii la rawee. organisation
engagement stratégie nee naa la combat bu ñuy dem xam nañ benn stratégie lañ ciy bëree amul lenn lu ñu wax mbaa lenn lu ñu teg te doonul stratégie de politique boo xam ne tey jii moo ñuy may ndam je te donne des exemples bi ñu ñëwee indi référentiel bi dem campagne ñun xam ne ni ñu jàkkaar loolu amatuñu matière seen arme yëpp lenn la saaga xaste le président Ousmane Sonko ñu indi référentiel bi indi politique bu bees tàq jaay ko sénégalais yi jënd ko mooy on ne faisait même pas des campagnes électorales on faisait des causeries mooy dëkk bu ñu dem pôle ba la ñuy xool la fa nekk ñu wax sénégalais yi ne ah fii kat lii moo fi nekk ci gàncax lii moo fi nekk ci koom-koom lii moo fi nekk ci lii ak ci lii moo ci sunu vision fii la ñuy jëlee yëf yi bu ñu paree fii lañ ko jëmee au moment où Pastef et le président Ousmane Sonko di wax ci programme les autres font de leur programme le président Ousmane Sonko à travers de la violence à travers des insultes à travers leen nekk leen te sénégalais yi li may wax ne tourné wuñ page mais livre lañ changé sénégalais bi amoon ba 2024 bii 1960 ba 2014 dafa am beneen sénégalais bu juddu parce que dafa am beneen dynamique bu juddu dynamique boobu mooy la dynamique bi nga xam moom la Pastef jiite mooy débat d'idée mooy indi ci xam-xam moo tax politique yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekkoon dañoo acté dimanche bi passé seen retraite ni ñu ko acté mooy xeetu politique bi ñu doon def c'est la politique politicienne mooy politique ndaxante mbasante xottil nit xartum jox ko paas yàpp ko ci ay njaganjaay mu téye ay pancarte yóbbu Pastef amul loolu fu ñu dem kenn du yëkkati pancarte drapeau Sénégal mooy jóg c'est ça le patriotisme. Deuxièmement ku masaan am nguur fenn ngay bàkkoo booy dem fi nga xam ne mooy élection mooy da ngay puiser sur les moyens de l'État campagne ko Pastef ne man du ma def loolu. waaw parce que j'avais une question ci wàllu woowu noonu seen moyens yi ngeen dégager ci élection yi fan la ressources yi baw c'est très simple ñun dañu ne dañu laal lu askan wi moom. kon su ma comprendre Cheikh Ahmadou Bamba Fall. parce que tey bi ngeen amee nguur. am na loo xam ne état leen ko cërale. waaw moo xam caisse noire lañ ko tuddee. moo xam fonds politique. et liñ daan miin mooy que ni am na lu mu leen daan jëriñ. absolument ndax moyens yi ngeen demee état am na ci wàllam. naka la mbir mi tëddee. maanaam ni ñu demee